أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yàlla daaril arxam yéen waa kër gi daarul arxam seen mbokk seen soppe Mor Binta Mboob moo leen di nuyu di leen siyaara di sàkku ci yéen ñaan subhanahu wa taala. kon ñi ngi tàmbali sooratu naasiaat muy ñaareelu leçon ci diggante amayata ak suuf. naasiaat mooy malaaka yi nga xam ni ñooy xëcc ruug yéefar yi, moom lañuy tàmbali. yàlla di ci giñ bismillahi rahmaani rahim. buur yàlla ne wa naasiaat, maa ngi giñ ci malaaka yi nga xam ni ñooy xëcc ruug yéefar xarxan. nee na ci fekk ci xëcc gu tar bi shiddatin nasan bi shiddatin. wa naasiaati di giñ ci malaaka yi nga xam ni way nocci lañu ruug jullit yi nastan ak nocci ko di ndànk ndànk ndànk. gis nga kon naasiaat mooy deewinu yéefar. waaw waaye nasitaat mooy deewinu jullit. sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dee am na maanaam junni métit yu tartar. bépp tartar bu mu mën a doon ci métit yooyu muy jànkonteel moom kiy dee, waaw moom la ni li ma warada anna kulla nasatin asamu min sab'ina alfi darbatin bi sayf. bépp fiq ci ruu bu nit di dee mu dib saay-saay dib yéefar dib nafiq dana mel ni juróom-ñaar fukki jaasi yu ñu dóor nee na fi barab ca borom deewul. waliyaasu billah. nee na wa yara anna samawaati sapi in tabaqat ala al ardi woo baynahuma. boo gisee mu tudd sakaraat tudd xamaraat la gum dee. moom kiy dee métti bi muy nekk ak ngëlëmte, moom ki amul yërmande day gis ni juróom-ñaari asamaan mi ngi daanu mu nekk ci seen diggante. waaye jullit ci boppam moom dañu koy nocci ndànk-ndànk di ko nocci ndànk-ndànk di ko nocci ndànk-ndànk. boo gisee yéefar encore sukuraatam di tar, li nga xam ni moom lay jàkkaarloo ci mbugalu yàlla di ko jàkkaarloo ci safaan ak la koy xaar ànd ak na malaaka yi di xëcce ruugi, loolu mooy dolli tartaru deewa. waaye jullit la muy jàkkaarlool ci mbégte di ko gis ci yërmande yàlla ya koy xaar mooy waral taraayu méttitu dee du ko yëg. am ci ñoo xam ni yàlla da leen di baaxe seen sukuraat mel ni ngëmmentu mel ni nelaw. yàlla nañ ci yàlla boole. roog yéefar day jafandu ci yaramu boroom, waaye nañu koy noccee na muy tare dana mel ni
sàmm bi yor peñe gi ñuy wax përu teg ko ci kawari xaram di ko peñee xaaxaam bi taq ci kawar gi ak yépp nga xam ni fu mu ko jaarale rek mboolem kawar yu dee dana ko topp rocc ruu gën naa tar loolu. Abdullah ibnu Mubarak nee na woon bëggoon na maa gis gor soo xam ni su toll ci sikaraat la waaye mu amu fit akum xel ba man koo laaj lan mooy sukaraat mu wax ma ko. ba mu ko waxee ba mu ca tollee doom ji ni ko bàyyi de am na loo daan wax defe naa ne fi nga toll fiin toll. mu ni ko li ma la mën a wax mel na ni daal taxasu dëkk gi gën a xarañ gi gën a ñaw ci taxas yi moom la ñu dugal ci sama yaram jox ko ponkal moo xam ni xawma ko mu ñàkk yërmande ci am doole mu di ko xëccandoo benn yoon mu tàmbale ci samay tànk war a génn ci sama bopp. loolu daal dafa mel ni foofu laa toll lu mën a génn lu mënta génn tàkk. su ko defee nag malaku mawti awaan yi muy àndal ndax xul yatawafaakum malaku mawti lasi wakila bikum suma ila rabbikum turjaun. malaku mawti yàlla da ko booleeg 5,000 malaayika nga xam ñooy ay axwaanam aji dem ci bu dem dikkee kooku bu egsee muy ndaw yooyu dañuy dugg ci jëmm ji ne nag ci néew bi te ñenn ñi ci des commencé di nocc roogi waaw doo gis benn néew boo xam ne mi ngi faatu nekk koo xam ni kuy weqatu la malaaka yaa dugg ca biir jëmm ja ne ko nacc tee ñiy rocc di rocc roogi wax na la ni bépp xëccin bu nekk dana mel ni 2,2 jaas yu dalandoo xanaa bu ñu gisee jal-jal kon ak weqatu kon dafa bokk ca yatawaffa allazina kafaru malaykatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. am na yéefari yoo xam bu ñuy faatu nag malaaka yi ñu ngi dóor bolde yi ci bopp bi di ko dóor ci ginnaaw gi wëlbati ca nit ñi duñu ko gis tey sekkare yàlla te ko doo gis fenn toj wala fenn damm ba kër muy sedd. su ko defee 2 malaaka yooyu tàmbalee ci li nga xam ni mooy tànk yi ba ci bëti woom yi loolu mi ngi nekk diiru yàggaay mi ngi nekk ci diiru yàggaay waxtu ñooñu génn bàyyi yeneen jële ci bëti woom yi ba ci jumbox bi yeneen bàyyi yeneen jële ci jumbox bi ba ci put gi. soo xamee ni kaddu mënatul a génn rek mu daal di jàkkaarloog nag malakul mawt. bu dee yéefar mi ngi jàkkaarloo moom ca kanam gu raglu ga. waaw kon diiru 3 waxtu yooyu yéefar bi du fi noppalu du fi xeqi ànd ak la muy jàkkaarlool ci malaakay mbugal ak safara. su ko defee bu jàkkaarloog malakul mawti mu xool ko kanamam gu raglu ga mu daal di feneti ndax bañ koo gis gisatul ndey gisatul baay gisatul doom gisatul jabar fu nekk mu fay xool waaye fu mu wëlbati ko rek ni dajj ci moom. malaaka yooyu daal di koy jottali li nga xam ni mooy rooga gu bon googa gu xesaw googa
juróom-ñaari malaaka yi ci càmmoñ fekk na nag ci laafu jibril gisoon na ca këram ca safara ak nañ koy mbugale juróom-ñaari malaaka yooye ci côté càmmoñu malakul mawti jël rooga naaw ak moom jëm asamaan bu ñu demee ba jub asamaan benn bunt du ubbiku xetuk roogooga nga xam ne dafay gënd malaayika yi ko yor ñu daal di xool sijjin ca suufu safara mooy appartement ba rooy yéefar yi nekk ñu daal koy dugal foofu mooy moom la yàlla wax ci suratul araf ni rooy yéefar day mi ngi noona laa yadxuluunal jannata atayal jël jamal fi samil xiyaat asamaan buntu yëpp day tëju ñoom duñu dugg àjjana mokk lu dul gileem dafa bët jaar ci bën pusa ñu bàyyi ko foofa nag ca sijjiin ca safara ba keroog ñuy suul jëmm ja ñaari malaaka yi soog a ñëw munkir ak nakir ak la ca aju lépp ca laaj ya ak tontu ya ak dumay bàmmeel ya ak xataay ba ak jiit ya ak jaan ya yàlla nañ ci yàlla musal mu nekk foofa ba yowmal xiyaam ndax bu ñu ko laajee ni ko man rabbuka kan mooy sa boroom du tontu danaan ha man nabiyuka kan mooy sa yonant du mën a tontu maa diinuka lan mooy sa diine du mën a tontu maa kitaabuka lan mooy sa téere du mën a tontu ne alquran su ko defee munkir daal di dóor daañu ko laaj sax ni ko waaw yow loo waxoon ci waa ji ki yàlla yónni woon ci yéen Muhammad moo ni man daal dama daan wax li nit ñi daan wax rek ñu ne ko jànguloo woon mu ni xaw ma jàngoo woon ñu dóor ko bolde boo xam ni juróom-ñaar fukki xasab dana ko nuur ci suuf balaa ñu koy dóor nag daañ ko ni jàngoo woon xamoo woon mu ni dama daan wax rek li nit ñiy wax foofee nag daañu xëcc li nga xam ni mooy bàmmeel bi mu tànc ko mu nekk faak mbugalu yàlla ba faar yi juyaloo la nga xam ni nag mooy teewo yu jóge safara ca këram da ko fekk ci bàmmeelam illa yawmi yubaasuun yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yàlla xiir ci dëggu defuñ jullit àqan bala noo dee waaye ki nga xam ne itam mooy ruug jullit moom ci wanaasitaati nastan bu tollee foofu ni ñu ko waxe woon ci groupe malaaka yooyu noonu ñuy dugge ci jëmm ji di ko moomante ci xëcc ruuga di ko nocci ndànk-ndànk muy ay gis ay mbégte yu ko yàlla xaroo ca aljanna ba tax du tal métit wi laafu ndey jooru jibril mu gis ca mbooleem li nga xam ni mooy këram ci aljanna ak soxnaam ak wildaan ya du tal métit wi su ko defee soo xamee ni nag roogi malakul mawti jottaliku na ko ci ngànnaayu leer bi roogi moo tax yonent bi ni dee leen gëmmal aji dem ndax gis day topp ruu da koy topp malaaka yi départ tabarakallahu ak roogooga ginnaaw ba ruuga jàkkaarloo ci laafu nday jooru jibril këram ak yépp ñu dem ak moom di san asamaan suñu romb rek ñu sargal ni iskay ruug diw doomu diw muy dem di dem ba egg fa yàlla subhanahu wa taala su fa yeggee am na benn barab bu nekk ci asamaanu juróom-benneel bu ñuy wax daarul bayda waaw comme maison blanche kàccoor yooyu tuddee seen kër yi roowu jullit yëpp fa lañ koy teeru moom roowu jullit yi ñu di ko laaj àdduna ana sama caat ma màgg na sëy na jaboot na léegi am na kuy laaj bay laaj
muus mu nekkoon ci këram yonent bi ay wax de nee na am na koy laaj ba laaj koo xam ne dee na bu yàgg mu ne kooku day ki ngeen may laaj faatu na moo ma jëkk dee bu yàgg gisu leen ko ñu ne gisuñu ko ñu ne kon de daa texewul sahaba ila ummihi awiya kon dafa dem safara ñu ni bàyyi leen ko ba mu noppalu ndax àdduna daa metti ñu soog a continuer laaj yi su fa jógee lay dem ba egg fa suñu borom tabaraka wa taala su eggee yàlla ni ko yaa ayyatuha nafsul mutmainna irja'i ila rabbiki radiyatan mardiya foofu lay déggee loolu fadxuli fi ibadi wadxuli jannati tabbil ci sama jaam ñi tabbil aljanna su ko defee juróom-ñaari malaaka yooyu nekkoon ci wetu nday jooru malaku mooti daal di xool gis illiyin muy appartement yu nekk ci aljanna ñu daal dem dugal ko fa ba ñu suul ko malaaka yi bala ñuy ñëw ñi suuloon bu ñu dëddee juróom-ñaari tànk rek malaaka yooyu Munkar ak Nakiir daal di ñëw dekkal ko dij ko kuy sa borom mu ni yàlla mooy sa borom kuy sab yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam luy sa diine lislaam luy sa téere muy alquran yàlla nanu yàlla defal tontu yooyu mu jàppandilu ñu ni kon nag nelawal nelawi seet nelaw ko ginnaaw buñ ko wonee xéwal yi ci àjjana yépp yaatal bàmmeelam comme li bët di seen diirub gis loolu dafa ko yonent bi wax jaaxle nañu ndax bàmmeel bi nga xam ne matul juróom-ñaari centimètre matul 50 centimètres ci yaatuwaay nit dafa xool néew ba fa bëtam di yem kay bi ñu egsee science bi dëggal ni waaw da ngay toog ci sa néeg bi gën jaa yaatu 4 mètres la waaye nga jàkkaarloo télévision bi di xool lu guddaayee ni kilomètre wala ñetti kilomètre ci biir télévision bi ci biir néeg bi kon saddaqa rasul fi kulli ma xabar waaw kon ñu jàll subhanahu wa taala moo sañ a giñ ci juróomi ngiñam yi ci saar wi waaw mu ni fa saabiaat may giñ ci malaaka yi nga xam ni way wàcc lañu ci jaw yi asamaan di ci sóobu comme ni aji fey di sóoboo cim ndox ci ndigalal yàlla waaw fa saabiqaat di giñ ci malaaka yi nga xam ni ñooy rawante sabqan nee na ci jiitu di yóbbu ruuy jullit yi aljanna ci bu ñu leen joxee rooga noonu mu ko waxee léegi fal mu dabiraat di giñ ci malaaka yi settantal saytu mbiru àdduna muy jibril mikail israil ndax malaku mawti moo ngab ruuyi waaw jibril moo yore mission yi ñi ñoo yore mbir yëpp israfil yore ngelaw yi mikaayil yore taw bi ak gàncax yi ak wërsëg yi kon yàlla sañ naa giñ ci yooyu waaw muy almudabiraat waaw suñu borom nee na am ran ci ndigalal yàlla am ran ci mbirum àdduna yow ma bis fàttaliku bis bi nga xam ne tar jufu dana rëng-rëngi dana yëngutu arrajifatu aji yëngutu ja te mooy tremblement de terre booba te loolu mooy walu bufta ba tat baa di ko topp raadifatu aji toggooja mooy ka ca topp mooy walu buftu ñaareel ba seen diggante ñeen fukki at lay doon yàlla ne bisu keroog xuloo ba na am na ay xol yoo xam ne yow may si bis booba waaji fatun xol yi aji ragal lay doon aji jàq lay doon ab saaruha pour yàlla nee na ay gisam xaasiatun nee da aji torox da aji ragal ngir tiitum la mu gis ñooñu nag yaquluuna dañuy daan wax naan ñoom borom xol yooyu ñuy dekkee noonu
dañ daa wax ci géej ji naan a isa ku naa ndax bu dañ daa wax naan ay naa ndax nun la mar doona daañu delloo fil afirati nee na ca ngas ma maanaam sun ngasum tànk arab dañu naan raja rajulu waaja dellu na ila afirati xam nga nit bu dee dox ku mën a topp tànk day gis ni day wàqi loolu mooy afira li ñu ko tuddee nag mooy dundaat dunduk ñaareel ay naa la mar doona fil afira comme ni nit di demee ba ak mu wëlbati ku dellu këram ñu ne nag ndax daañu delloo fil afirati ca ngas ma suñu ngasum tànk la mu ca jublu mooy ndax daañu delluwaat dundaat ci àdduna ñooñu nga xam ne dañ doon yëjji dekki ñoom ñooy dekkee xol yu mel noonu ñu naan Isa ku naan ndax bu nu nekkee Isa mën a yeex naxiratan yu funux waaw ndax daanu delluwaat di dund xaalo ñu ne tilka dellu googu de isan kon karatun ak la ak dellu la xaasiratun goo xam ne gu daa ji perte la ndax dem ba funux delluwaat di dund yàlla ne fi in maa yë xamal naka moom waluk dekkal googu sa jëratun ak jaaji lay doon ak yuux la waay datun ko di wenn fii saawum bam ko defee ñoom bindeef yëpp bi saayirati ñu nekk ci jëmmi suuf ju ñu wax saayira boo gisee ñu tuddee ko saayira suuf soosu weex tàll lay doon soo xam ni ku fa dugg rek dootoo fa nelaw bi saayirati ñuy aji fokk aji verek nekk ci jëmmi suuf su tudd saayira ndax ku dekk rek nelaw jeex na waaw allahu akbar aya an baada maakaano bi bat ne am waatan ñu nekk di way dund ginnaaw bi ñu nekkee ci suuf waaw suuf soosu moo tudd saayira ndax dafa amul nelaw allah taaka ndax dikk na la yow Muhammad hadiisu Muusa waxtaanu xew-xew mbirum yonte yàlla Muusa isna daaw jamono ba nga xamee ni woo na ko rabbu boromam bil waadi ci xurwa al muqaddasu sellal muy tuwaa waaw ni ko isab demal ila firawna ci firawna inno na kom taxaa bew na jégg na dayo fa xul waxal ni ko allaka ndax du la ñeel maanaam rek adonka maa ngi lay woo illa anta zakka jëmele ci nga sell jëm ci bàyyi bokkaale seede ni laa ilaha illallah loolu laa lay doye nga xam ni nguur gi ngay woote ak xërëm yi ngay woote dara du ci dëgg yàlla rek kay buur waa diyaka ma gindi la jubale ila rabbika jëme sa borom fattaxsha ba nga ragal fa araw Muusa wan na firawna al ayatal kubra kawteef yu mag ya kiimaan ya muy juróom-ñeent ya diggante loxo baak yat wa di jaanak mbott yaak deret jaak teeñ yaak njéeréer ya yàquk alal ya deret ya yooyu yëpp balab gaa mujj fa kasaba mu weddi moom firawna waasa mooy na boromam su ma adbara topp mu dëdd yeesan di dox fil ardi ci suuf waaw ci yàq rek fa asara dajale mboolem jibar yi nekk ci seen biir fa naada firawna woote na ni waaw ana lum woote fa xaala ana rabbukumul aala man maay seen borom bi gën a kawe am na nag loo xam ni moom la jëkkoon a wax ndax am na bis mu ni booba jibril alayhi salaam dafa dikk jëmmi nit ni Muusa firawna mii yàlla ma ci yebal ni ko bu tuubee 400 at yi mu war a am ci pouvoir dana doon buurub jullit nga di ko orienté bu faatoo dem aljanna mu daal ni xaaral ma laaj amaana sama premier ministre bi ba mu wax amaana wax jooju amaana ni ko at tarda an takuna abdan baada kunta rabban ndax ginnaaw da nga ni yàlla day woote juboo sama digg ak moom loolu mu wax waaye ndax da ngay d'accord nekkub jaam ki nga bi nga nekkee buur moom ñëpp ya ilahal aliha amaana jañse ko
mu daal ni wax nga dëgg maa alimtu lakum min ilahin xayri xaw ma benn buur bu ngeen am benn yàlla bu dul man wax jooj nag bi mu ko waxee ak bi mu waxaatee kaddu gii ko alak ñeen fukki at la mu mel ni léeg-léegi nit def loo xam ni lu metti metti nag ko naan bu la nee baal ma nga ne ko baal naa la waaye mu toog ba yàgg nag mu defaat lu ni mel nga la nga ko baaloon daaw nga delloosi ko ba ñeen fukki at yi matee fi na waxaat lu gën a garaaw daal di woote ni anna rabbukumul aala man maay seen borom bi gën a kawe bur yàlla ni xam ni la mu jëkkoon a wax loola rëccu ko de jëwmul woon ba mu wootee wax ne ana rabbukumul aala maay seen borom bi gën a kawe jibril daa wàcc mbéj ko astafurla iblis da ko mbéj ni ko wax nga wax ju rëy loo xam ne li may sa kilifa lépp mësuma ko wax mu ne ko kon ma tuub ko mu ne ko jaru ko faaxasahoo jàppe na ko alage na ko laahu yàlla ci lab nakaalal axirati mbugalu kàddu gu mujj gi waaw du laaxira de kàddu gu mujj gi di anna rabbukum la ala wal uura ak gu jëkk nga ma alimtu lakum min ilahin xayri loolu la ko alag fekk na la waral ñu labal ko moo ko bind moo ko signé jibril dikk na si doon jëmm ni ko maa ngi dëkk ci gox sàngam reso sàngam dama lay laaj jamono boo xam ne am na jaam boo xam ni dafa bew lankal ab sangam lan moo di payam mu daal di laaj kayit bind signé ni payam jasaawul abd alxaariju ala saydi bew ci kaw sangam an yuxraqa fil baari mooy ñu labal ko ci géej gi mu daal di bind signé jox ko mu dem kere ba muy lab jibril wan na ko signature am ndek boobu moom la ñu wax bur yàlla ne ina fi saalika naka nekk na ci loolu firaw na wax bu jëkk ak lim waxaat ñu alake ko la ibratan wallahi dik waar li man yaxsha ñeel képp ku ragal yàlla bur yàlla nee na yéen ñiy dàq dekk antum ndax yéen asadu yéen a gën a tar xalxan ak bind ami sama wala asamaan kan moo ci gën a dëgër banaa tabax na ko moom yàlla waaw rafaa yëkkati na samkaa am téegam waaw altitude ba talaay baag guddaay baag yaatuwaay baag seeni diggante lenn lu ci nekk doxu juróomi téeméeri at ak matière yi leen yàlla liggéeye diggante weñ gu ñuul ak xaalis ak xànjar ak or ak jamaak yépp yàlla bind leen ko waaw mu ni fasawaaha mu yemale ko fenn sutaatewul waxta sa mu lëndëmal laylaha guddeem ga wax raja mu génne duwaaha leeram ga waaw dégg nga wal arda suuf baada saalika ginnaaw loolu daa tàllal na ko moom yàlla gis nga yàlla bu jëkkoon a lal suuf ba pare soo ko teg asamaan kon say-say si amul xel di yéefar ni ci la taxaw yàlla axraja génne na mina ci suuf maa am ndoxam wa mara ak sàmmukaayam ya muy bërlu ya mu génnem ñax lu nit di lekk ci meññet ak lu daaba di lekk mu defal nu ko wal jibaala montagne arsa yàlla seer na ko moo dëgëral suuf ngir mu dal mataan mu di yóbbal waaw muy xeewal lakum ñeel leen wali anaamikum nee na ak seeni juri kër waaw ak seeni juri kër mataan lakum wali anaamikum moo tax métier yëpp métier eaux et forêt ndeysaan boo ko xoolee moo ci gën a dëggu ndax mooy moom la alquran indi su borom nee na fii saa jaati ndem di kene taamatul kubra aji poñete ju màgg ja mooy walu bufta bu mujj ba nga xam ni lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko miine mooy taamatul kubra walu bufta bu mag ba taamatu mooy loo xam ne day damaatoo poñete mel ni mbopp yow may si bis booba yetta sàkkaru dana fàttaliku dana waaru al insaanu doomu aadama maa saat dana fàttaliku mboolem lu mu jëfoon ci àdduna bur yàlla ne wa buri satil jaayim ñu génne safara liman ñeel ki nga xam ni yaraa dana gis képp kuy gis jàkkaarloog safara bur yàlla ne fa ama man taxa ndaal ki nga xam ne beew na
wa asara ayata dunya ca mu jeexatal dundu àdduna ci topp bànneexam fay na jaayima naka safara i almawa mooy tàpp waayam waama man xaafa ki ragal nag maqaama rabbi taxawaayu boroomam wana nafsa mu tere bakkanam anil hawa ci bànneex fay na jannata naka àjjana i almawa mooy tàpp waayam kon daal mbir mi atte bi sotti na leer na waaw yesaloonaka daañ la laaj ci ani saati ci saa ayaana mursaa maanaam kañ la ñu koy ser kañ lay tabbi kañ lay taxaw yàlla ne ko fiima ci lan yow anta yow min sikkiraaha nga nekk ci xamle ko ci tudd ko lay sa indaka nekkul fi yow de waaw yàlla xamal nag ko waaye wax lu oo ko moo tax mu wax ko lool ila rabbika jëm na ci sa borom munta dayob xamum kañ la inama anta xamal na ko yow mon sirul aji xuppe nga rek waaw man yaxsha képp ku ko ragal ka annahum daal dafa mel ni ñoom yow ma yaraw naa bis boo xam ne daañ ko gis lam yalbasu mel ni saxuñu woon ci seeni bàmmeel ilaa asiyatan lu dul ak ngoon rek aw duha wala ab yoor yoor ndax mbiru àllaaxira mel noonu lépp lu dikk rek la ca kanam moo gën a tiis dalay fàttaloo woon la ca ginnaaw li ñuy nekk ci barsàq ñoom yéefari ñu di leen buggal yépp bu ak bàmmeel bu ñu dekkee jàkkaarloog yowmal xiyaam li ñu paase lépp day mel ni genn ngoon wala benn yoor yoor kon mbokk yi wa tabarakallahu sortu naasiyaat jeex na yal nañ yàlla jéggali yërëm nu bala noo dajeek moom dundal nu ci lislaam rey nu kon daal asa bayaanu linaas woodan wa moysat lil muttaqin saddaqa allahu al asim wa balaqa rasuluhu nabiyul mustafa al karim